asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalif général des mourides di ko ñaan di ñaanal mboolem njaboot Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yëpp di nuyu Serigne Mamour Mbacké moom Serigne Mahamadou Mourtala di nuyu baax Serigne Takou Mbacké moom Serigne Mahamadou Mourtala mbokk yi ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bi leeral ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall nuyoo beeg ziar bi buñ ci jiitalee jëwriñu kër gi Serigne Cheikh Amar nuyu Serigne Pape Serre Mbaye day mel ne nuyu nañu ñëpp. tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci yonanti yàlla Suleymaan lim yonanti yëpp de muy anbiya ak mursalin buñ leen boolee mi ngi tolloon ci 124 000 maanaam téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeent ci ay yonant waaye ñi nga xam ne ñooy mursalin yi rek ñi ngi nekk ci 313 di ñetti téeméer ak fukk ak ñett waaye limu anbiya yi mi ngi tolloon ci 123 687 téeméeri junni ak ñaar fukk ak ñett ak juróom benn téeméer ak juróom ñett fukk ak juróom ñaar ñi nga xam ne ñooy yonante yi nag ñaar fukk ak juróom rek ñoo ñëw ci alxuraan mooy Adama Idrissa Noohin Xuut Saalih Ibrahim Ismail Isxaq Yusuf Yunus Musa Harun Daawud Suleymaan Zakariya Yaxya Ilyasax Yusax Sohib Zulkifli Ayub Loot Isa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bépp yonant bu yàlla mësa yónni day da ko yónni ci aw xeet waaye bu demee ca ñoom nag la ñuy wax langue wu mel noonu lay wax ak ñoom ngir mu mën leen a gindi wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi li yubayyina lahum fa yudillu llahu man yasa wa yahdi man yasa wa huwa asisul hakim loolu de ma ngi ci surat Ibrahima aaya 4 yàlla de mi ngi tàmbalee yónni yonant yi ginnaaw bi nga xamante ni yónni na Seydina Adama ndax Adama de keroog ba muy faatu limub nit ña ñu ngi tolloon ci ñeen fukki junniy nit Adama dundoon na junni at ginnaaw ba mu nelawee rek ba ca déwén sa ca la xawaa nelawu Adama de keroog ba muy faatu bopp bi mettee ko daloon mu tëdd ko fukki fan ak benn bisub àjjuma ci la wàcc ab liggéey bi mu fi bàyyikoo nag wàcc fi njabootam googee am ci ñu doon jubal am ci ñuy dëngal ñi nga xamante ni mooy njabootu Qaabil ak Haabil ñoo njëkkoon a rayante ci kaw suuf seen njaboot googu daal di fitirlu mujjoon nag daal di jóge fa leen seen maam dëkkaloon wala seen baay Aadama sanc leen dëkk ngir man faa nekk ba mën a caaxaan ko fa ñu nekk ci mbir moomu di caaxaan ba yàlla yabal ci ñoom ab yonant bu ñuy wax Idrissa kon Seydina Idrissa moom la njàll njëkk yónni ci yonant yi ginnaaw Seydina Aadama waskuru fil kitaabi Idrissa innahu kaana siddiqan nabiyan loolu day ma nga 56 suratul Maryam ci la ñu xam ne ndekete Idrissa mi yàllaa ko yónni te ab yonante la waaye nag wa rafaxnaahu makaanan aliyan moom day mujj fi toog ba faatu waaye dafa yëg asamaan wàccaatagul kooku mooy Idrissa ginnaaw bi fi Idrissa jógee ñooñu itam nekk ci seen mbon googu ak seen caay-caay ga di yokku muy ña desoon ca njabootu Qaabil ga ak Haabil fa ba'asallahu ilayhum nabiyuhum nuuhan wa huwa ibnu 50 sanna biñ demee ab diir bu yàgg njabootu Qaabil ak Haabil googee nga xam ne ñoo tasaaroo woon ci suuf si dem ba jur njaboot gu bari lool daan caaxaan ko fo yàlla tànn kenn yónni ko ca ñoom mu di yonant yàlla Nuux keroog ba ko yàlla yónni mi ngi am juróom fukki at kon Nuux yàlla yónni na ko ci xeet woowu nga xamante ni ne ñoo cosaanoo ca Qaabil ak Haabil mu sax ca ñoom di leen woo waaye lum leen gën di woo rek ñiy gën di dëng lum leen gën di woo rek ñiy gën di dëng bam sax ci ñoom junni at yu manqué juróom fukk ñoom nag xeetu Nuux woowu bokkoon ci xeet wi nga xam ne kenn dàqu leen woon a tooñ waaye itam kenn dàqu leen woon a yàq wa xawma Nuuhin min qablu innahum kaanuhum aslam wa atqa loolu day manqué ca suratul Baqara 52 ñoom day bokkoon dañ ñi nga xam ne dañoo mënoon a tooñ ba noppi woon daal di bew yàlla yónni ci ñoom noox sax fa junni at yu manki juróom fukk wala xadd arsalna nooxan ila xawmihi fa labisa fihim alfa sannatin ila 50 aman fa axsawmu tuufaan wa hum saalimun ñoom day dañu fa nekk rek ba yàlla wàcce ci ñoom loole nga xam ne mooy mbënd ma ba ñoom ñëpp ñu jaare fa daal di faatu waaye ñi nga xam ne ñoo gëmoon topp yonent yàlla noox ñoom daal di mucc biñ jógee ca noox nag noox occoon fi ay doom njaboot googu nga xam ne ñoo njabootoo woon ca noox ñoo mujj meññ bépp yonent boo xam ne da nga dikkaat
ci ginnaaw yonent yàlla nuux kon bépp yonent boo xam ne ñëwaat nga ci ginnaaw nuux rek yaa ngi sëtoo ci yonent yàlla nuux. ruwiya an al-Hasan an Samrata ibnu Jundub jële nañ ci ku ñu wax Xasan mu jële ci ku ñu wax Samrata doomi Jundub mu wax ne xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla bi da dafa wax ne wulida li nuux salaasatun saam wa xaam wa yaafis. moom Xasan moomee nga xam ne mi ngi jële ca Samra doomi Jundub mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nuuxi ndey amoon na ñetti doom ku ñu wax saam ak ku ñu wax xaam ak ku ñu wax yaafis. fa saam abul arab mu ne ki nga xam ne mooy doom jooju di saam nag moom moo meññ arab yi ak fursi yi muy waa furs ak rome yi nee na ñii de ñu ngi cosaanoo ci ku ñu wax saam. xaam mooy maami nit ñu ñuul ñi. yaafis ci la turkin yi bokk ak xeet bu ñu wax yaa jooja ak maa jooj kon ci la ñu xam ne ñii day ñoo ëmb àdduna bi te kon ñu ngi cosaanoo ca ñetti doomi nuux yooyu muy saam xaam ak yaafis. ginnaaw bi ñu fi jógee ñoom ñuy wéyale seen mbon googu di gën di yaatu ci àdduna bi di gën di jur di gën di sakkan bañ dem ba yàlla yónni yonant bu ñu wax Huud wa ilaa aadin aqaahum huudan. loolu day sunu borom a ko wax ci suuratul Ahraaf aaya 65 mu ne maa ngi yónni yonant bu ñu wax Huud ci xeet wu ñu wax Aad. Aad day xeet la woo xam ne mi ngi cosaanoo ci ku ñu wax Aad ibnu Awsu ibnu Iram ibnu Saam. Saam mi nga xamante ni mooy doomi Nuux jooju day ab sëtam bu ñu wax Aad moom moo dem sanc dëkk tudde ko Aad yàlla tànn ab yonent tudde ko Huud daal di ko yónni ca xeet woowu. Huud nag aw turam dañ cee wuute waaye wax nañ ne daal aw turam mi ngi tuddoon Aabar ibnu Saalix ibnu Saam ibnu Nuux. ku ñu wax Muhammad ibnu Ishaq moo wax loolu. waaye am na ñeneen ñoo xam ne dañoo wax ne Huud mi ngi nekkoon doomi Abdullahi mu nekk doomi Rabaax mu nekk doomi Xalduun mu nekk doomi Aad doomi Awsu doomi Arfaxsat ibnu Saam ibnu Nuux. ñooñu yeneen bindkat yi ñoom ñoo wax ne ma ngi cosaanoo foofu. ñoom nag xeet lañ woon woo xam ne wu amoon doole lañ doon ay ponkal doonoon ay njool. li leen Huud doon woo mooy li yeneen yonent yépp di woote mooy wéetal yàlla bàyyi jaamu xërëm nekk ci tawxiit li tax yàlla bind leen fi wàcc leen fi loolu rek la yonent yi daan woote. ñoom daan nañ dégg woote boobu daan nañ bañ fitirlu nag nekk ci la leen neex ba yàlla alag leen muy njabootu Huud. keroog ba leen yàlla di alag lay ma ngi leen alag ci juróom-ñetti fan yoo xam ne ay guddi lañ ak i bëccëg yoo xam ne yàlla doo yónni ngelaw rek ngelaw li ñëw lépp lu fa nekkoon dafa riddi buddi ko muy seen dëkkuwaay yooyu ba kenn desatu fa. kon yàlla alag na njaboot googee yàlla yónni woon Huud te buñ dikkee ñu may ko waaye ña ko toppoon nag yàlla musal na leen. biñ ca jugee ñuy dem ba yàlla yónni yonante bu ñu wax Saalix ci xeet wu ñu wax Samuud. ñoom day ñoo doon laaj kéemaan gu bàyyi ko ci yàlla ba yàlla wàcc ca ñoom gilem googu nga xam ne moom la leen Saalix doon wax ne gilem gi day bu leen ko rey ndax naaqatallaahi gilemug yàlla la kon day wa suqyaaha ba leen ko akum ndoxam te di ko màndal. ñu nekk ci rek ba bis ñëw ñu ne dañu màng ko rey gilem googe. keroog ba ñu ko reyee la leen yàlla yabal Seydina Jibril mu dikk daal di tolloog seen nopp ya ba mu xaacoo seen xol yaa dagg ñoom ñëpp ñu daal di dee. kon njabootuk Saalix ña ci gënoon a dëgër bopp ñoom it yàlla alag la leen ci aw xaacu. ñuy dem ba benn buur bu ñuy wax Namruus awlu man waddaxa ala rasihi taaj wata jabara moom mooy ki njëkk a sol mbaxana ci àdduna bi. Namruus mooy ki njëkk a rëy rëylu. Namruus mooy ki njëkk a woon nit ñi ci ñu jaamu ko. dëngoon lool jamono teeg yonent bu ñuy wax Ibrahima mooy abul anbiya te mooy maami yonent yi nga xam ne ñoo ñëw ci ginnaawam. moom Ibrahima moomee mi ngi jamonanteen ak buur bu ñuy wax Namruus joxe woon na ndigal ngir ñu jël ko lakk ko te ku ñu wax xëy nuun joxoon leen boobu le xalaat ngir ñu lakk ko moom Ibrahima yàlla musal ko. ba ca Ibrahima ràccee nag ci daal di dem sanc dëkk boobu ñuy wax Màkkatal Mukarrama ñëwoon nañ ci. bi mu fi jógee doomam jooju nga xam ne mooy Ismaayil ak doom ju ñuy wax Isxaaq ñooñu ay yonant lañ woon waaye Isxaaq day moom mooy jur Yanquba te Yanquba mooy Israilullahi te mooy Abdullahi ci la bànnu Israil di xeetu bari woo nga xam ne yonent yu bari ca ñoom lañ cosaanoo ñi ngi tukkee ca Yanquba moomu ba ci tey ki ñu war a waxtaane muy Suleymaan ma nga cosaanoo ca Yanquba te Yanquba moom doomi Isxaaqam Ibrahim la.
kan mooy Suleymaan day mi ngi nekkoon doomi Daawud nekk doomi Aysa mu nekk doomi Ofis mu nekk doomi Yoxas ibnu Salmon ibnu Yaxsun ibnu Aymun ibnu Rum ibnu Xasrun ibnu Baris ibnu Yahusa ibnu Yanqub ibnu Isxaq ibnu Ibrahim ibnu Taarix ibnu Naqur ibnu Saarux ibnu Arxu ibnu Faalix ibnu Abar ibnu Faynaan ibnu Arfaxsat ibnu Saam ibnu Nuux ibnu Lamak ibnu Mutawaslix ibnu Axnu ibnu Mahlayel ibnu Qaynaan ibnu Anus ibnu Siisa ibnu Adam. kon dey Suleymaan ab yonent la woon boo xam ne bu soreek maamam Adama la ndax digganteem ak maamam Adama fanweeri maam ak ñeent la diggante yonent yàlla Suleymaan ak yonent yàlla Adama waaye bu dee digganteem nag ak maamam jooju nga xam ne mooy Ibrahima fukki maam ak ñett rek ñoo fa dox bu dee digganteem ak maamam jooju ñuy wax Nuux ñaar fukki maam ak juróom a fa dox kon Suleymaan mi ngi ñëw ci ginnaaw yonent yooyu ma lim. moom nag nubuwaam gi muy ak yonant daf ko boole ko nguur kon Suleymaan ab yonant la waaye ab buur la baayam it ab yonant la woon muy Daawuda njëkk Daawuda di faatu am na ku ñu wax Abu Hurayra dafa wax ne ansalallahu taala kitaaban min as-samaa'i ala Daawuda alayhi salaam maxtuuman bi xaatimi min as-sahab fihi salaasata asara masila nee na dañoo jële ci ku ñu wax Abu Hurayra mu wax ne yàlla subhaanahu wa taala day dafa wàcc ab téere bu bawoo ci asamaan si ñu bind ca mbind moo xam ne fukki laaj ak ñett ñu bind ko ci wurus wàcce ko ci yonent yàlla Daawuda ne ko laaj yi day mi ngi tukkee ci borom bi jëm si ci yow ngir nga laaj ko sa doom jooje ñuy wax Suleymaan fekkoon ne Daawuda am na toll ci fukki doom ak juróom-ñeent waaye laaj yi nag Suleymaan lañ ko laaj loo bu ko tontee rek mooy ki koy wuutu laaj yi nag Daawuda xamagut lu ca ne Suleymaan it xamagut lu nekk ca laaj yi waaye bi Daawuda jotee ci lii dafa dajale borom xam-xam ya nga xam ne ñoo nekkoon ci dëkk ba ak àttekat yi kenn ku ci nekk mu dajale toll ci juróom-ñaar fukk ngir ñu seede ko teewee ko it nag juróom-ñaar fukki borom xam-xam yooyu ak juróom-ñaar fukki labbe yooyu ñu toog ñu woo Suleymaan toog leen ko ci seen biir mu nekk xale mu ne ko yaa bunayya maa aqrabul asiya wa ma abaaduha maa ngi lay laaj mbir yi lan moo ci gën a jege ak it mbir yi lan moo ci gën a sori Suleymaan ne ko mbir mi gën a jege mooy àllaaxira mbir mi gën a sori mooy lu la xasa faat mu ne ko maa ngi lay laaj mbir yi lan mooy li ci gën a wéet ak lan mooy li gën a wéttaliku mu ne ko li gën a wéttaliku ci mbir yi mooy jëmm ju am ak ruux waaye li gën a wéet mooy jëmm ju amatutug ruux mu ne ko maa axsanul asiya lan moo gën a rafet ci mbir yi mu ne ko mbir yi day li ci gën a rafet mujj ak ngëm mooy li gën a rafet li gën a ñaaw ci mbir yi nag mooy mujj ak kéefër mu ne ko maa aqalul asiya wa ma aksaruha maa ngi lay laaj mbir yi lan mooy li gën a néew ak lan mooy li ëpp mu ne ko li gën a néew ci mbir yi day mooy yàqin waaye nag li ëpp ci mbir yi mooy sikki sàkka mu ne ko ñaar yi nga xam ne dañoo taxaw rek te duñ toog ak ñaar yi nga xam ne dañuy wër rek te duñ taxaw mu ne ko ñaar yi nga xam ne dañoo taxaw te duñ toog day mooy asamaan ak suuf waaye ñaar yi nga xam ne dañuy wër te duñ taxaw mooy weer wi ak jant bi mu ne ko ñaar yi nga xam ne dañoo séddoo mbir rek daal di koy tolloo ak ñaar yi nga xam ne dañoo bañante te duñ bëggante ba mukk mu ne ko ñaar yi nga xam ne dañoo séddoo mbir yi day tolloo ca mooy guddi ak bëccëg ñaar yi nga xam ne nag dañoo bañante te duñ bëggante mukk mooy dund ak dee ne ko wamaal amru la si isaa rakabahu rajulul xamida aharahu mbir mi nga xam ne saa yu ci nit ki sukkandikoo ak mujjam cant lay doon wamaal la si isaa rakabahu rajulu sama ahiruhu mbir mi nga xam ne itam bu ci jëmm ji sukkandikoo rek mujjam da cay mer loola lan la mu ne ko li nga xam ne saa yu ko nit ki defee ak mujjam day sant mooy mer ànd akuk dal mujjantal gi nga xam ne day ñaaw mooy ki nga xam ne dafa mer topp ab xolam bi mu tontee fukki laaj ak ñett ñu daal di ubbi téere ba xool ko lim tontu dëppoog lañ bind ca téere ya
ña daal di nag ne ñoom duñ nangu Suleymaan mi nekk gone gu ndaw ci seen biir di leen yilif bu fi baayam jugee te ñun ñu mag koo ëpp ko xam-xam gën koo yàgg. daan ne ñun sax day dañoo am sunu laaji bopp yoo xam ne dañ ko bëgg a laaj yoo xam ne tukkeewul ci asamaan tukkeewul fenn ñun ñoo ko koy laaj ba xam na koom déet bu tontee laaj day dinañ gëm li mu wax waaye bu ko tontul nag duñ ànd ak moom. Suleymaan ne leen laaj leen yéen de yéenay laaj waaye yàlla de moo may xamal man ci yàlla rek laa sukkandiku wa maa tawfiiqiya illa billaahi. mbooloo mi daal di daje daal di gisee muy juróom-ñaar fukk ñooñu ma leen waxoon ne ay labbe lañ ak juróom-ñaar fukk ñooñu xam ne ay boroomi xam-xam lañ dañoo dem daal di gisee ci seen biir daal di xool ban laaj lañu war a indi Suleymaan ba xam dina ko tontu. bi ñu ñëwee ñu ne ko maa say ul la si isaa salaxa kulla say in minal insaan wa isaa fasada kulla say in minal insaani. mu ne ko ci jëmmi doomu aadama dafa am ab cër bu ci nekk boo xam ne bu baaxee lépp baax bu bonee lépp bon loola mooy lan Suleymaanin huwa al qalbu loola dem mooy aw xol. wa qaama Daawuda fa saxidal minbar Daawuda daal di jóg daal di yëg ca minbar ba fa xamidallaahu mu sant yàlla. Daawuda bi nga xam ne doomam ji Suleymaan tontu na laaj yi bawoo ca sunu borom tontu it laaj yi bawoo ci borom xam-xam yi ak labbe yi dafa jug daal di sant yàlla daal di wax ne inna allaha taala amarani an istaxlafa aleykum Suleymaan yàlla day digal na ma wuutal Suleymaan sama ginnaaw saa yu ma fi jugee mu doon ki ma wuutu. njiit yi daal di bañ ne loolu moom duñ ko nangu Suleymaan gone gu ndaw bëgg ñu yilif loolu moom duñu ko nangu. Daaw daane ne ginnaaw du ngeen nangu mbir mi nag kenn ku ci nekk da ngay indi aw yat wu wow koŋ. Suleymaan indi aw yat kenn ku ci nekk aw yatam ñu bind ci aw turam ñu sànni ko ca barab bee wut ñu koy saytu ba asamaan seet bu ñu xëyee ku ñu fekk aw yatam sëq rek na nga xam ne kooku mooy ki may wuutu. ñoom ñëpp ñu daal dem dajale seen yat yi ñu yoroon daal di koy indi kenn ku ci nekk bind saw tur ci saw yat Suleymaan itam bind aw turam ci aw yatam ñu boole ko daal di koy sànni ca barab ya way saytoo di ko saytu bi ñu xëyee nag yat yi si des yëpp daal di wow yatu Suleymaan moom daal di jebbi. Daawuda ne leen lii day xanaa doy na firnde ci képp koo xamante ni nar nga gindiku. Daawuda daal di woo doom jooju Suleymaan xamal ko ne ko nag saa yi ma fi jugee yaay ki may wuutu yàlla tànn na la ngir nga gindiku gindee. Suleymaan daal di dem ci dëkk bu ñuy wax Istaqar daal di takk soxna nag fas yéene faa nekk di wéetal yàlla di tàggat boppam di jaamu yàlla waaye Daawuda moom mi ngi dund. Daawuda ab buur la woon bu am doole. wax naa leen ne Daawuda day bu daan tëdd day am ay gardien yoo xam ne ñoo koy tëjal caabeem yépp daal di ko koy indil daal di ko koy jox moom Daawuda mu fanaan nag ci néegam boobu di jaamu yàlla. waaye benn bis moom yonent yàlla Daawuda jële nañ ci ku ñu wax Seyxi Abu Yasid mu ne samixtu Aba Omar alqaraani jële nañ ci ku ñu wax Aba Omar alqaraani mu wax ne anna Daawuda alayhi salaam kaanat lahu Daawuda dafa nekkoon koo xam ne dafa am ab gardien boo xam ne saa yu tëdd jotee mooy tëj bunt yépp dikk jébbal ko caabi yi kenn du dugg ca kër gi te amoo ndigal. benn bis Daawuda tëdd fi mu tëddee rek ba ay guddi dégg jenn jëmm ji wax ci ëtt bi. ki doon garde kër gi daal di ñëw daan ne ko yow la kan ak looy wut fii ci barab bi. boroom kër gi day dafa fiir te bëggul kenn kuy dugg ci këram gi te amoo ndigal ndax mooy yonant yàlla bi te mooy Daawuda li ñuy wax lépp Daawuda ngi tëdd ci néegam di leen dégg. mu ne ko man maay jëmm joo xam ne bu may ñëw ci kër du ma jaar ci buntu néeg te du ma tàggu. bi ñu wax loolu nag ci la ko yonant yàlla Daawuda daal di dégg daal di jug toog daal di tudd yàlla tiit xam ne jëmm ji dugg ci kër te du tàggu kenn la ci xamoon te muy malakal mawti kii rocci ruux yi. ci noonu rek ci la jëmm jooju daal di duggee daal di agsi fekk Daawuda fi mu toog. Daawuda ne ko lan moo la indi ci sama kër gi ak heure bi nga fi ñëw. mu ne ko man may kii ñëw ci kër buur yi ak baadoole yi may ñëw ci kër ñi am ñeeg ñi ñàkk ñi te duma tàggu te duma jaar ci bunt. Daawuda ne ko luy say tànk de laa bëggoon a xam.
da ngay nemmeeku si wala da ngay siyaar si mu ne ko nemmeekuwuma siyaar si wuma damay jël si. Daawda ne ko lan moo tee bi ngay jël si nga tàggu ma yëgal ma ko mu ne ko yëgal naa la ko de mu ne ko noo ma ko yëgale mu ne ko maa fi jële sa baay jële fi sa yaay jële fi mboolem ñu newoon ci yow tey waroon ngaa xam ne danaa la jël si. fi ñu waxee rek ci la malakal mut rocce ruuxu yonent yàlla Daawda daldi faatu. kon Daawda njëkk mu fiy jóge leerloon na mbooloo mi ko daroon bu fi jógee ku koy wuutu. kon léegi Suleymaan moom moo war a nekk ki wuutu baayam. nguurug Suleymaan nag mujjoon romb fa baayam yemoon ndax mu xaatil ab bindkat da daf ne kaana Suleymaan ahsamu mulkan min abihi Daawda. mu xaatil dafa wax ne Suleymaan moo gën a rëy baayam ak nguur ndax baayam moom Istaqar googu rekk la gilifoon ak fu ñu wax Saam waaye Suleymaan nag bi mu wutoo baayam yaatal na nguur gi ba nguur gi weesu foofu. kon nguurug Suleymaan moo ëppoon dooleeg nguurug Daawda waaye nag Daawda dàqoon a jaamu yàlla. te loolu li koy firndeel am na ku ñu wax Mujaahid dafa wax ne dafa jële ci Ibnu Abbas mi ma leen waxoon léegi mu wax ne malakal ardu yilif na suuf si arbaxatun ñeent mu'minaani ñaari jullit wa kaafiraani ak ñaari yéefar. Muqaatil dafa wax ne dafa jële ci ku ñu wax Abu Xurayra mu wax ne àdduna ba àdduna daj ñeenti nit ñoo ko mës a yilif ba mu daj sëkk. ñaar ña ay jullit lañ ñeneen ñaar ña ay yéefar lañ. dane ñaari jullit ñoo ñe nag mooy ku ñu wax Sulxarnayni ak ku ñu wax Suleymaan. ñaari yéefar yi mooy ku ñu wax Baxtansar ak ku ñu wax Namruus. mu ne Baxtansar mi ak Namruus ñooy ñaari yéefar yi nga xam ne mas nañu yilif àdduna bi wërngal këpp. ñaari jullit ñi nag mooy Sulxarnayni ak ku ñu wax Suleymaan. bi Suleymaan jotee ci nguur gi nag dafa sant yàlla mi nga xam ne moo ko defal teraanga ji ci jaamam ñu bari ñii. wala xadd ataynaa Daawda wa Suleymaana ilma wa qaala alhamdulillahi allazi faddalanaa ala kasirin min ibaadihi almuminin. mu sant yàlla mi nga xam ne moo ko defal xéwal gi daal di ñaan nag wax ne ko rabbi xfir lii wa hab lii mulkan laa yanbaqi li ahadin min baxdi innaka antal wahaabu. yàlla sama borom maa ngi lay jéggalu. bi mu jéggaloo yàlla na ko maa ngi lay ñaan nag ma may nguur goo xam ne keneen du ko am ci sama gannaaw. loolu tax nag yàlla daal di koy defal nguur gi mu ko defaloon ba tax mopp nguurug baayam googee. yàlla wuyu na ñaan gi daal di koy nag tàggatal lépp lu jëm ci wàllu njanaaw ngelaw gunóor. su waxee yàlla dana jël kàddu googu dégguloo ko Suleymaan ba noppi xamloo ko ba ci garab yi sax bàyyiwul dara. fa saqarnaa lahu riix tajri bi amrihi ruxaan xaysu asaab. lépp lu di ngelaw rek yàlla da koo tàggatal Suleymaan di war ci ngelaw li di ci dem fu ko soob. bu bëggee dem dëkk ak dëkk dafa amoon ay jinne yu ko gëm ay saytaan yu ko gëm ak ay nit ñu ko gëm. yàlla mooy leen nag ci gëm googu ñu ko gëmoon nag ñu liggéey ay baas yoo xam ne dañ koy lal bu ñu waree dem fenn rek lépp lu war a dem dañuy ñëw yéeg ñu teg ko ca. yàlla yónni ngelaw li def jàll meer bu ko defee Suleymaan wax ngelaw li nag bu leen yàq alali jàmbur bu leen yàq toolu jàmbur. bu ko defee ngelaw loolee moo leen di yóbbu foo xamante ni fa ñu bëgg a dem nga xam ne lépp lu ñu waroon a dox diggante weer wala ñaari weer mën nañ koo dox ci benn bis. kon nguur gi Suleymaan am baayam amu ko woon te bi Suleymaan jóge ba tey kenn amagu ko ndax yàlla tàggatal na ko njanaaw yi tàggatal ko garab yi ba noppi itam tàggatal ko ngelaw li ba fu mu bëgg a dem yéeg ci ngelaw dem muy call meer lay def dikk jël ko yóbbu ko fa mu bëgg a dem. kon bi nga xam ne Suleymaan jot na lii nag mbooloo mi itam daal di koy dar. may googu mi ngi tàmbalee feeñ ci jamono bi nga xam ne ma nga ci dëkk bu ñuy wax Istaqar daan jaamu yàlla te yorutoon dara. bi soxnaam soosu sonnee ci loolu nag
mu ne ko yow day kenn gënu laa rafet jukko kenn gënu laa baax kenn gënu laa sawar waaye da nga amul dara te sa ñàkk dara gi nag li la ko xañ mooy da nga liggéeyut kon da nga war a dem liggéeyi ngir nga am loo suturloo boole ko ci sa jaamu yàlla gi mu bañ laa yàqal. Souleymane def saa yu xëyee dem ca marché ba wala fañ jëndee ko jaay di fa yëngu waaye bu demee it nag mënul benn métier bu wuree ba ngoon rek mu delsi bi mu ko defee ca bis bu njëkk ba ñaareelu fan bi nag ca ko soxna si ne ko kon tee nga dem seeti boori tefes ga comme jéeri ji amoo ci dara seetil géej ga mu delluwaat beneen bis dem ca géej ga di xool ci tefes gi ci noonu mu gis ay jëmm yoo xam ne dañuy nappi jën buñ noppee dem di ko jaay mu gis ci jenn jëmm mu ne ko teemaa ñëw di la jàppale ci sa liggéey bii bu may wàcc lu la sa xol may rek nga jox ma ko ma man koo suturloo yore